برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan ngeen ànd ak ñun ci filmu jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. noonu la sëriñ bi wéyee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. la njëkk ca lam daan liggéey mooy taxawal sunna ginnaaw bu farata yi jàllee taxawal sunna ci njëlbeen ga ba ca mujj ga. muy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu yàlla yépp mu ciy taxawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci dundal li nga xam ne mooy sunna ci xeetu jaamu yàlla yépp di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay martabaam ay manaaxibam di ko tagg di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi mësta génn cadre tawxiid bu set wecci ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos koo génn. comme ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li sammadi. ñaar yooyu rek diggante yàlla ak yonent bi génnul diggante yooyu. mu waxaat ba tey ne diiniya tawxiidun ilaahi nnaasi bi sunnatin maahi munal unnaasi. mu ne sama diina mooy tawxiid ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dundam yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj at mi yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maati saay. noonu la daan dundee moom sëriñ bi murit yi mu daan yar itam ci noonu la leen daan yaree. yàlla nag def barke ci yaram boobu mu daan yar ba mbooloo mu takku ci ay doomu aadama jariñu ci moom. ñu njëkk a génn ci daaraam ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yeewi ci ñi daan jàngee ci moom fa ñu dem nekk ay rotukaay nit ñi di jëriñ ci ñoom. ñi nga xam ne yeeweeku nañ jugee ci daaraam fu ñu dem rek nañuy doxalee ñooy gën a woyof nit ñi gën leen a suufeel àdduna gën leen a jub gën leen a màndu gën leen tegu ci siraatal mustaqim gën leen a am ak dogu ci yoonu yàlla gën leen a am ak dëggu ak màndu ak nekkin mu rafet gën leen a sawar gën leen a jub ba tax na képp ku musaan a génne ci daaraam foo nekk rek kenn du am sikki sàkkat ci ne li mu nekk moo gën li nga nekk. tax na nag ñëpp xemme moon dem ci daaray sëriñ bi. noonu nag la mag yi njëkk a yeeweeku noonu lañ daan doxee ñoom itam ku nekk na nga tànqee woon ca sëriñ ba rek noonu nga doon doxee. ñi daan jàngale alxuraan ba ñu yeeweekoo dañoo dem sampi daara di njàngale bu set am ci cër bu rëy. ñi daan jàngale xam-xam itam noonu ñu ubbi seeni daara di jàngale xam-xam am ci cër bu rëy. ñi daan tarbiya itam di defar jikko yi fa ñu dem ubbi daara mbooloo mu bari di àndi seen njaboot ñuy yare ñoom itam am ca cër bu rëy. ba ginnaaw bi nit ñëpp am xemmeem ci xam sëriñ bi ak bëgg ñëw ci daaraam ngir mu defar leen ni mu defaree mag ñooñu nga xam ne yàlla kese gu raxul dara moom lañ gis ci ñoom. noonu nag la mbooloo mu takku di bàbbeekoo di bàyyeekoo fu nekk di fàq di ñëw ci sëriñ bi noonu nag la nit ñi di walwalee jëm ci sëriñ bi nekk mbooloo mu takku waaye yàlla natt ko mbooloo mu nekk rek ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom. giir gu nekk bu dee ci wàllu xam-xam kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon xam-xam bi ñoo daan rocceeku di ñëw ci moom di nekk taalibeem di jébbalu ci moom. bu dee ci wàllu xeet yi buur yi ñoo daan ñëw ci moom. bu dee ci wàllu aada ci sëriñ si kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon wàllu diine ji ñenn ci ñoom ñooy bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi. bu fekkente ne nag mbooloo yëpp ak xeet yëpp ak giir yëpp ak métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci sëriñ bi nitu ordinaire yi daan topp seen ginnaaw moom taxul ñuy wax. noonu nag la àdduna yëpp bàbbeekoo di ñëw ci sëriñ bi ngir jariñu ci moom. noonu nag la mbooloo yëpp daan bàqeekoo def ay groupe di ñëw ci sëriñ bi mbooloo bu nekk rek takkaloo def benn groupe bu ñu ñëwee ba dem ñeneen ñëwaat dem ñii ñëw ngir ziyaara si ñii ñëw ngir saafuwante ak sëriñ bi ngir barkeele ci moom ñii nag ñëw ngir jébbalu jox ko seen bopp mën a tarbiyu mën a defaru comme ni mu defaree mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daaraam. noonu nag la sëriñ bi wéyee waaye mbooloo mi képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi bay dem doo bëgg a dem sa xel du nekk ci wàññeeku ndax li ngay jot a gis ci sëriñ bi ni mu taxawee ci buntub yàlla ak itam noonu ngay jëlee ci lenn ci ay tomb xekma yi mu daan tomb nga xam ne boo ñëwee jotaay bu lu mu gàtt di nga fa dégg benn baat ci sëriñ bi wala ñaari baat yoo xam ne daf lay marqué topp la lool ba foo jëm rek day ne ci sa xel ak ci sa xol dalay defar te baat yu gàtt la daan doon yoo xam ne coolof la ko daan wax muy ay tomb xekma yoo xam ne daf ko daan tomb. wax nañ ne benn bis daf doon tomb xekma di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi
am benn waay bu taxawoon ci moom bi mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi dafa jël fasu naaru góor bi mu waroon jox ko sëriñ Bay Jaxate ne ko joxal ma sëriñ bi fas bii ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom. bi mu ko joxee sëñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox. bi waa ji ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay may aljana di la musal ci safara. li matul a def mooy am fo ndax du la may dara te du la jëriñ dara. mu ne ko li ëpp a def nag te bi mu ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko mooy ak mooy yàlla. mu ne ko ndax daf lay xañ àjjana di la dugal biir safara. xeetu tomb yooyu ak xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ ko dëxañ ci téere bu yaatu nit ñi di ci kurkuri waaye moom benn tomb la koy defal mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel jariñ la ndax ci kim koy wax ki koy wax la muy wax moo dëggu ci yaramam mooy daw ci biir deretam mooy daw ci biir yaramam ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel. noonu la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt daan defar ay nit ci diir bu gàtt ba tax na defar na ay junne nit ci jamono boobu nga xam ne ci la nekkoon doon tab li nit ñi xamoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak tabe gi nekkoon ci moom ndax tabe gi mu tabe woon moom yàllaa ko ci dimbale woon ndax yàlla moo xëccu àdduna teg ko ci loxoom. noonu la ko suñu borom dimbale woon ci ak tab te lépp lu mu am daf koy joxewaat du ko téye ci loxoom te kenn waral ko ku dul jëmmi suñu borom rek moo daan tax mu daan joxe yu rëy yooyu. ba tax na dañoo yéemu woon lool ci ak tabam ci ndawam ba ci magam ba jamono yi muy tarbiya bu nit musaa na ñëw ci moom am soxla lépp loo fi fekk yaa ko moom. noonu la sëriñ bi meloon ci ak tab te loolu misaal bi day na jeexital ci njaboot gi mu fi bàyyi foo dem yaa ngi gis nit ñi di rang ñii di andi ñii di jël si te yàlla rek tax benn intérêt du ci rax daray ngisal du ci rax. noonu nag la sëriñ bi wéye woon ci jikko yu rafet boole ko toroxlu goo xam ne nag gu jéggi dayo la toroxlu gu rëy ba saa boo ko fekk ci suuf nga koy fekk mu toog du toog mukk ci kaw. lal yi mu daan tëdd itam daf daan jël alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba mu fees ak téere yi mu daan bind nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom di tëdd ci suuf di teg lali téere yi ci kaw lal yi musuta toog ci kaw. la muy am daraja ci jaahir la àdduna yëpp di bàbbeeku di ñëw ci moom noonu la woyofee woon ba ku ko gis sax da nga naan ndax ki may dégg kii la. jikko yu rafet yooyu ak melokaan yu yéeme yooyu ak modèle bu raar boobu nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko modèle bu raar boo xam ne benn modèle la woon ci àdduna ci jamono boobu ci réew mi fii di Sénégal taxoon na mu doon waxtaanukaay guddi yi doon waxtaanukaay garam place yi doon waxtaanukaay sëriñ si ak buur yi ñëpp say dak ci moom lañ lay waxtaan ñëpp intéressé wu ci sëñ bi. gouvernement bi nag commencé di gëstu ay mbiram ndax lañ gis ci moom jaaxal na leen lool. noonu gouverneur yi ak ña fa nekkaloon ndaw yi réew yi ñëpp di gëstu mbirum sëriñ bi ñii buñ tëddee ci guddi ci kaw lal yi moom la ñuy waxtaanee ñii buñ toggee ci garam place yi sëriñ bi la ñuy waxtaanee. noonu nag gouvernement bi ak nguur gi saa bu ñu dajalee ci seen bërëb yi ak seen assemblée yi di gëstu mbirum sëriñ bi ba xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm. waaye moom sëriñ bi radiyallahu anhu mësta dañ ca na meloon rek di wéet di toroxlu ngir jëmmi yàlla amul benn yitte bu dul am ngërëmal yàlla fu mu toll di wéetal suñu boroom ak jox ko yitteem yépp la ko àdduna di jublu moom mu wan àdduna ginnaaw te jublu yàlla ak am yéene ngir defar nit ñi ba ñu mel ni moom. ci biir loolu nag kenn ci nitu diine yi doo ko mën a bañ kenn ku màndu wala nga am xam-xam doo ko mën a critiquer kenn ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy féetanee wàllu diina doo mën a contre sëriñ bi ndax li tax mooy yàlla ju set wicc lay dox amul lenn luñ ko mën a critiquer tax na it boobu nit ñi ñetti xaaj lañ ñii dem di jébbalu ci moom ak ñi am xemmemteef ngir dem ca moom ak ñi nga xam ne demuñ ca sëñ bi itam waaye rafetlu nañ la mu nekk boobu ñetti xaaj yi rek ñoo fi nekkoon. yàlla nattoo ko buuru kajoor yi ak bawol yi lu ëpp ci ñoom di ñëw di jébbalu ci moom li ëpp ci buur yi ak doomu sëriñ si ak ñenn ci sëriñ si di ñëw di jébbalu ci moom di nekk taalibeem moom daal mel ni sunu boroom dafa sosee ay mbiram ay kilifa ngir yëpp ña cay kilifa métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom di jébbalu loolu nag nekkoon lu yéeme woon ci jamono boobu taxoon na itam mbooloo mi di babbeeku fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom
tàmbalee ko ca njëlbeen nga ba ca mujj ga ñi ciy kilifa rek ñuy ñëw ci moom te ñooñu bu ñu ñëwee ñeneen topp ci mbooloo moom waxaale wuñ ko ñëpp dañuy ñëw jëblu ci sëriñ bi waaye loolu yëpp yëngalu ko amul benn jeexital bu mu def ci moom. jamono bu nekk day gën a toroxlu di gën a jublu yàlla di leen gën a wan ginnaaw di am xemmemteef ci defar nit ñi defar seeni jikko ak seeni ruu ginnaaw bu réew mi yàqoo yàqu gu daj képp bi fi sëriñ bi ñëw yàqu gu fees la fekkoon ci réew mi ci pokkarante wu askan ci xëccoo àdduna ak ci nguur ak ci am po loola nag taxoon na sëriñ bi amoon jeex tàkk ci defar jikko yi waaye amoon mébét gu kawe ngir am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxinam loolu nag taxoon na gouvernement bi nag di fuglu sëriñ bi di gëstu ay mbiram di ko bàyyi xel ñi àndoon ak moom mooy ay taalibeem. doxin bu sell boobu sëriñ bi daan doxee yéemoon na ñëpp ñuy borom xam-xam jaaxaloon na ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon waaye ñu bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya taxoon na itam jamono yooyu. sëriñ bi nekkoon ki ñu gënoon a bàyyi xel ci réew mi ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina lañ. noonu nag boroom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina lañ waaye àdduna moo leen ñor nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina di àtte di def yépp waaye nag soobuwuñ ci yoonu yàlla xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo am ci daraja am ci lu ñu mën a suturloo ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger dañoo commencé di won sëñ bi ginnaaw benn par benn. ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi li waral loolu mooy sëriñ bi doxinu sell bi muy doxee ak wan ginnaaw gi ma wan ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bëri bi ko suñu borom defaloon day feeñal awray ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu dafay soppi seen programme donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu donte ne sax jaxasoowul ak ñoom xamul leen sax waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ caaxaan mooy commencé suux tax na boroom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor am po rek moo leen ñor ak daraja te ñu am xam-xamu diina mbirum sëñ bi dafay feeñal seeni awra dafa commencé seen sutura di xaweeku ci doxin bi sëñ bi di doxee tax na nag ñu feeñal ak nooneel gu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi ndax sëriñ bi doxee bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seen alal wan gum leen wan ginnaaw ak ñàkk gu mu ñàkk mu daaranteeg ñoom loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam ñene duñ ay borom xam-xam àdduna rek mën a ñor tax na borom xam-xam yooyu wan sëñ bi ginnaaw noonoo ko waaye nitu àdduna yi itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi woon ginnaaw ak suufeel gu mu leen suufeel ndax ñoo xamuñ woon loolu miinuñ woon loolu tàmmuñ woon loolu ñi fi nekkoon ci ay borom xam-xam lañ leen joxoon gëdd jox leen yitte te jaxasoog ñoom sëriñ bi nag doxeewul woon noonu ndax moom ku muy xool yàlla lay xool ci yow mënta jëflante ak yow ngir yàlla da lay fexee defar ngir yàlla su la mënta defar nag day fexe bañ a jaxasoog yow ndax bokk leen programme. noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi kenn feesul seen bët ku dul sëriñ bi taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool waaye bañoon murit yi lool ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll bëgg ku leen jox cër ku leen respecté te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi donte ne boobu murit yi dañoo bari woon lool daj ci réew mi kàpp nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon ku defaru rek dem di defare boroom xam-xam yi nitu àdduna yi xatoon lool jamono boobu ndax àdduna rek a leen ñor waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon boroom xam-xam yu sellal te dëggal dañoo bëggoon sëriñ bi am cofeel ci moom lool ba noppi safoo ko nangu ay mbiram waaye noonu tamit la njàmbat yi bari woon lool ci tubaab bi ñi nga xam ne ñooy jullit yi di jàmbat mbirum sëriñ bi ku ci dul ku sellal rek sa diggante ak sa boroom yaa ngi jàmbat mbirum sëriñ bi ndax li ngay ragal mooy sa mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu it daan na am ndax mbooloo mi la toppoon dañ laa toppoon ngir yàlla lañ doon xentu ci yow waaye fii lañ ko gis ci sëriñ bi fii lañ gis yàlla ju wér ju set tax nañu fàqee ko dem ci sëriñ bi loolu tax nañu daan jàmbat ci tubaab bi noonu tam buuri caddo itam daan jàmbat mbirum sëriñ bi ndax liñ doon ragal mooy seen mbooloo fàq dem ci sëriñ bi te loolu daan na am mbooloo mu takkoo takku dañ daan jógee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi loolu taxoon na mu xawoon na nekk benn jafe-jafe diggante sëriñ bi ak nitu àdduna yooyu. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne bépp jullit boo xam ne yàlla nangul na la di nga nekk ci juróomi mbir yi
mooy noon bu lay iñaane ak nafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaane bu lay yàqal ak bakkan bu lay sonal. waaye sëriñ bi kenn amul sikk sàkk ci ne seytaane yàlla musal na ko ci, ragal na yàlla ba mënta topp bakkanam. kon ci ñetti mbir yi rek ci lay nekk, mooy noon bu koy iñaane ak nafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom. te ñett yooyu itam mënta ñàkk ci moom, ndax mooy balaa bi yàlla di nattoo koo xam ne daf laa tànnal boppam, balaa bi mu lay teg ci ay nattu. noonu la ko tegee sëriñ bi ci ñett balaa yooyu nga xam ne moom la nattoo sëriñ bi, muy aji iñaan joo xam ne daf koy iñaane di ab noon, muy naafeq boo xam ne daf koy bañ, muy tamit yéefar bi xeex ak moom. muy ñett yi nga xam ne ñooy balaa yi suñu borom tegoon sëriñ bi. waaye lu ëpp ci jullit yi nanguwuñu woon fësal bu baax seen jàmbat ci sëriñ bi, ndax it mbirum sëriñ bi dafa leer nañ ñi ci wàllum diina, ba tax na nanguñu woon a jàmbat ju bari. waaye daan nañ jàmbat ci seen biir xol ak ci seeni biiri kër. lenn ci yéefari ceddo yi ñoom daal di féetarlu ci seeni jàmbat, ndax li ñu gis mooy mbooloo mi jógee ci ñoom di bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi, te ko xasa ñëw ci sëriñ bi ba nekk murit lépp lu dul sëriñ bi day woyof ci yow. ndax bu ñu ñëwee di ànd ak lenn ci taalibe yi ak maccoob yi nga xam ne dañoo jeex tàkk ci sëriñ bi, dañuy yéeg ci kaw garab ba ci kaw daanu ci suuf te du def benn jeexital ci ñoom. ñii di xool ñam bu tàng jir joo xam ne boo ko tiimee sax mën nga cee lakk, waaye dañuy dugg ci biir sotteeku ko te doo def benn jeexital ci ñoom. yooyu nag nekk mbir yoo xam ne tiitaloon na ñëpp tey jaaxaloon na ñëpp jamono yooyu. ci diir boobu itam ci ñu ràññeekoo ci ñi di leen woowe ay murit, ndax seen doxalin dafa amoon ak wuute lool ak ci doxalin yañ fi gisoon. ndax iraada gi nekk ci ñoom mooy nammeel gi nekkoon ci ñoom ci seen diggante ak seen boroom, ak topp gi ñu toppoon ci ginnaaw sëriñ bi jeex ci tàkk xër ci lool, bàyyi njaboot bàyyi lépp. loolu mosuñ ko woon a gis ci dëkk bi, taxoon na ñu di leen woowee almuridoona, mooy ñi nga xam ni dañoo jublu yoonu yàlla gu set wicc gu raxul dara. moo tax ñu di leen woowee ay murit, ndax xaadir yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit, tijaan yi ñu ngi fi woon nekkoon ay murit ak yeneen xeet yi. waaye ñoom ni ñu bàyyi woon seen njaboot ginnaaw bàyyi seen lépp topp ab sëriñ, loolu baaxoowuñ ko woon a gis. topp ab sëriñ di ko tarbiya, loolu nag nit ñi tàmmuñ ko woon a gis, ba tax na ñu daan leen woowee almuridoon. noonu itam buur yi ak kàngami daan fitnaal murit yi, di jànkonte ñoom jànkonte yu métti, di xeex ak ñoom, di nangu lenn ci seeni alal, di jëflante ak ñoom jëflante yu doy waar. waaye teewul yëf yi di gën a dolleeku, mbooloo mi di gën a takku, lu yëf yi gën a métti rek mbooloo mi di gën a bàppeeku, di gën a ñëw ci sëriñ bi. loolu nag di màndarga bi feeñal leeru ngëm goo xam ne jamono bu nekk day gën a dolleeku. ndax ci histoire yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónnee ca buur boobu di Iraq la di ko woo ci diina, buur bi dafa laaj ci waa réewam ne leen ndax kii di woote diina ji amul ñu fi nekk ci ñu dëkk réewam. ñu ne ankay, boobu ñoom Abu Sufyaan ñoo fi nekk. bu mu leen wooloo bañ ñëw ci biir pale bi mu laaj leen, laaj jam leen laaj bokkoon na ci ndax mbooloo mi day gën a dolleeku wala day gën a wàññeeku. maanaam di ngeen gis ñu jógee ci moom am ak moom problème daal di koy wan ginnaaw, ndax mës ngeen a gis ci moom loolu. gaa yi na ko déedéet. te boobu Abu Sufyaan moo doon tontu, ndax moom moo nekkoon ku ko gënoon jege ci wàllu mbokk, waaye daf ko tegoon ci ginnaaw jël ñeneen ñi teg leen ci kanamam, ndax na daf ni su fekkee wax na lu amul mu xam ko ci kanamu ñii. waaye bu mu ko laajee mu xamal ko ne ko mbooloo mi dañuy gën a dolleeku. mu ne ko loolu mooy leeru ngëm. ñu fi jiitu woon doo gis kenn di bàyyee ko seen mbooloo di leen woon ginnaaw di ñëwaat ci beneen mbooloo. loolu mandarga buy wane dëgg ak fen, mandarga bi wane ni lii moo gën a wér ci yàlla, ndax lu wér ci yàlla kenn du ca nekk di ca wane di ca bàppeeku di xaddi di ñëwaat ci beneen mbooloo. loolu baaxawuñ koo gis ci diina ba dina sosoo ba léegi. noonu mu xamal leen ne leen mbirum yàlla bu tàmbalee day nekk mbooloo mu tuuti, waaye yàgg-yàgg day mujj bari, nekk mbooloo mu bari, mbooloo mu am doole boo xam ne dañuy nekk mbooloo moo xam ne caaxaan du leen fi jëlee. noonu nag la jotaay boobu tasee, waaye mbirum sëriñ bi noonu la doxee ci mbooloo mi di gën a dolleeku, lu fitna yi gën a bari mbooloo mi di gën a dolleeku. waaye jamono yooyu tamit ñi nga xam ne ñooy buur yi ak kàngam yi ak borom xam-xam yi daan jàmbat dajale bind seen bataaxal yónnee ko ci gouverneur général bi nekkoon Ndar. noonu gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ, ñoom ana seen kilifa fan la nekk. ñu ne ko ñoom seen kilifa moo ngi tudd a Cheikh Ahmadou Bamba, jaamukatu yàlla la, ku maandu la, borom xam-xam yi xamaduñ ko dara lu ñaaw. waaye dañu naqari mooy sunu mbooloo mi ni ñuy bàppeekoo di dem ci moom ak ni mbooloo mi di doxee.
noonu gouverneur général bi daal di leen digal ne leen léegi da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ fa mu nekk maanaam fépp foo xam ne ay magi muritam ña nga fa tasaaroo ay nitam ña nga fa ngeen génne leen ñu dem ci seen sëriñ ca mujjug Bawal mooy Touba fa mu nekk ñu dem fekk ko fa. baatub da ngeen leen di génne ñu dem fi seen sëriñ nekk boobu gouverneur wax ñoom nag ñu def ko occasion bu mag daal di dal ci kaw murit yi xeex ak ñoom lottal lu bari ci ñoom nangu seeni alal taal seeni kër jaay leen doole noonu ñu def ko occasion nangu seeni mbay ba noppi violer lu bari ci seeni alal jalgati gu métti ci kaw murit yi noonu murit yi dajaloo dal di ñëw foofa ci sëriñ ba ca Touba bi ñu ñëwee jàmbat seeni problème sëriñ bi ak seeni jafe-jafe dal di koy wax sëriñ bi ci boppam dal di bind leetar yónnee ko gouverneur général dal di waslu àqam bind leetar yónnee ko gouverneur ngir sàmmwante ak li nga xam ne mooy loi bi gouverneur liiree li nga xam ne mooy lettre bi dal di yónnee ay ndawam ngir ñu defal ko ay gëstu ci diggante sëriñ bi ak murit yi ak ñi nga xam ne ñooy jàmbatkat yi doon jàmbat ci seen kaw ak lor yi ñu def seen kaw bi gaa yi gëstoo gis ñu dara luñ leen war a bañee lu dul añaan bi gouverneur xamee loolu nag ci la daal di joxe ndigal ne nañ bàyyi murit yi bu leen kenn laal fépp fu ñu bëgg a dëkk nañ fa dëkk bu leen kenn bu ndoxataal diir boobu nag naafiq yi ak ràmbaajkat yëpp daal di dal kenn mënta dal ci kaw murit yi donte ne ñoo ngi dolleeku seenu iñaan ci ñoom seenu mbañeel day gën di dolleeku loolu nag moo ngi xewoon ci atum 1306 ba 1307 diggante boobu la xew-xew yooyu amoon. ginnaaw bu sëriñ bi defee li ko war ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal ngir ñu génne leen mu bind leen bataaxal ci wàllu jahir dal di leen koy yëgal bi mbir moom rek la woo ba saafarawu sëriñ bi nag dajale murit yi waxtaan ak ñoom delloo si leen digal leen ñu muñ mu yéegal seen yitte ba mu tolloo ak yittey sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen wax ne leen sahaaba yi day daje nañ ak lu gën a métti lii ngeen dajal ndax sahaaba yi day ñenn ñi rey nañ leen ñenn ñi tuur nañ seen darat ñenn ñi nangu nañ seen alal ñenn ñi génn nañ leen seen kër te loolu doxul dara seen diggante ak li nga xam ne moom lañ doon sàkk ba dañoo mujjee am taguk sunu borom yàlla wax na leen ñoom sahaaba yi ne leen bismillahi rahmani rahim lil fuqaraai almuhajirin alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allah wa rasuluhu ulaika humu saadiquun sadaqa allahu alazim mu ne leen ñooñu day muñ gu ñu muñ moo tax ñu am tagg bu yàlla woowu mu ne leen yéen de xanaa xamu leen ñooñu ñooy seen baay ci diina mu ne leen kon tiitaange gi ak fët-fët gi lu ko war a waral ci yéen mu ne leen yéen de dee sax war naa nekk lu woyof ci yéen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef mooy seen roywaay mu ne leen muñ leen te képp ku ñaawal seen diggante moom ak yéen ngeen rafetal seen diggante ak moom mu wax leen wax yàlla ji sunu boroom tabaraka wa taala wax ne bismillahi rahmani rahim idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun hamid sadaqa allahu alazim mu ne leen ku ñaawal jëmale ci yéen na ngeen rafetal jëmale ci moom ku di jëflante ngeen jëflante bu ñaaw na ngeen jëflante ak moom jëflante bu rafet loolu mën naa dem ba mujj mu soppiku doon seen soppe te loolu muñ moo ko mën a maye mu ne leen yéen daal na ngeen bàyyi xel li sunu borom wax ne bismillahi rahmani rahim yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim sadaqa allahu alazim mu ne leen ëllëg bu ñu leen di woo jiital ma ci seen kanam loolu de war naa dal seen xel te bu boobaa ki leen di bañ du leen naqari waaye bu leen sëriñ bi musaana waar dañuy mànd ci leer gi mu leen daan waaree ba dañuy mujjee sawar mujjee nekkaat dal di jug di yuuxu ñii di jooy ñii jug di fecc ñii di daanu ay jëll mu am lu bari lu mu yokkaat ci ñoom noonee la sëriñ bi nekkee woon ak ñoom ci diir boobu ba ni mu tuxoo jógee Bawal dem Jolof muy Mbàkke Baari li waral nag mu jógee Bawal dem Jolof foofa ca Mbàkke Baari ba ni mu demee ca tukki géej ga muy tuxu gi nga xam ne moom la tuxoo foofa ca Bawal dem fa nga xam ne mooy ca Jolof sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari ku bëgg a xam lan mooy sabab bi maanaam suite film bi ñu ngi lay jox dig daje ci épisode 10 mooy épisode bii di ñëw incha allah yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak sëriñ Souhaïbou Mbàkke borom Madiyaanam
الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع لبس وسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع لبس وسفر فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لي جاد بنياني النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من دمت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من دمت بالسفر صلاة وتسليم. asalaamaaleykum yéen ñi topp seen Kawnu TV loolu mooy seen vidéo tey ginnaaw boo leen aimé bu leen fàtte abonné ak appuyé ci cloche bi ngir ngeen mën a am bépp vidéo bu yees bu ñu dugal jaajëf.